dañu wota tay ci département bi tay pour def ben ndogu bo xamantene ndax ministre dafa jaglé won ko gère ndogu ñun tamit ñu lacc suñu ndogu ñu jaglé ñu suñu ndogu jigen ñu profito ci nak fekk matla yi première dame digon ñew mo am ñaar témir ak juroom fukki matla yi ñew ñu né nak ñaar témir matla juroom fukki matla pour département bi yépp la nañ ci défaalé ndogu donc buñ ko défé ndogu ñu wowalé xalé ndaw yi parce que ko gère bi ñu gor ñi ñom trouvé won nañ téré ndantan djubo won nañ ci cadeau ba set nañu kan lañuy tek ci kanam kan mo ci top légui ñu jigen ñi xalé jigen ñoo desson mo wolenté ñu ñoo japp ñi ñepp ñu yendu fi jappalé ñu ñom itam ñu trouvé sen terre d'entente djubo ci cadeau ñu mëna dem donc cocher mom amul problème ñom ñi doon ciow ñu nek cocher mo woté won ba ciow am par contre cocher deful ciow dafa am ñeneen ñu def ciow parce que cocher ñom sen bureau ñi nga won taxaw mais entre ay responsable mo am ciow et puis aussi ça fait le charme de la politique. Ça fait le charme des jeunes qui se rencontrent. C'est ñaram tangana bon c'est ñar amon ay ciow mais du ay ciow yo xamanté ay énanté la kenn ku ci nek bëgg nga woné sa doolé kenn ku ci nek bëgg nga woné sa pass pass ak sa bëgg bëgg ci président de la république lolu mo indi won ciow bobu du ciow bo xamanté ça était méchant mais lelu c'est ça derrière nous maintenant comme lima len di wax rek ni ngeen waxé né ciow affaire mu ngi ciow Tamba tay affaire mu ngi djubo Tamba tay djubo amna autour de l'affaire à Tambacounda kon lolu yaakaar na lu jara sant la motax nak ñu wote won tay xalé yi jigéen yi ak xalé goor yeb ñew nañu xam ngeen ne kon ñom ñi ngi ni tok ko gère ñi goor ñi ñu jigéen ñepp ngi ni tok kon djubu amna seen digeen ñun jigéen ñi kenn ku ci nek responsable bu nek tay jigéen na ma ngi fi benn bokko yaakaar ñepp ngi fi mouvance présidentielle bi ñi ngi fi kon gisuma problème bobu légui nak ñi ñaan goor ñi fami tamit ñu def nonu parce que ñun ñepp président de la république lañu liggéey tay moy kilifa ñepp tay Benno Bokk Yaakar majorité présidentielle mo suñu Yaakar donc président de la république ni mi nekké suñu njit wax bu nek il faut mu am njit ku mu ne nak yaay njit li nañ ko andal mo parce que tay ji yalla moy may ak président de la république parce que bu la yalla may da koy jaral ci loxo nit bu ko jaral nak ci loxo président de la république moy ne damay nan diw ya ma fi nekkal ma signé décret bi signé ko ma bind décret bi signé ko yow ya ma fi nekkal diw yow lay investir ma koy signé yow ya may nekkal fi kon lolu kenn mënu ci wodindi dara li ci dess nak moy dañuy faté suñu bop ligéyal président de la République jappalé ko ndax tay ji ku bëgg tay ji sax gagne élection fo nga and ak jeune fo nga and ak jigéen président buy wutal ndaw yi ligéy nak bu fekkenté né ñun jubo ñu ba ndaw yoy am ligéy ba ndaw yoy duñ la votel kon bok ñun fi mëni xéxu ñu kenn suñu bop lañuy xéx ba paré té jappalé ñu président de la République donc ñu yaakaar na tay jappalé président de la République moy jappalé suñu bop donc jigéen ñi ñëw fi tay ñu war leen jox ay matla defal suñu ndogu defal ay kit yo xamantene amna mew amna sucre amna diwlin ak yoy dina leen mëna defal ñaari fan yi dess ci koor gi gungu leen ci ñaari fan ci koor gi ñu mëna dem ak mom té ñu fexé seen togaay bi ñu ñaanal président de la république ñaanal rew mu yam jamm am fi ñaanal président de la république fa mu jëm mu mën fa egg ak jamm ñaan aussi suñu njiit yi fi nekk yalla tapé seen xol yi ñu jubo ñu nekk ben mëna and parce que tank jubo wuñu bon ñun ñoo ci ñom ñoo ci ñak rek parce que président mom bu xasse bané li lay bëgg def dañ koy def par force man dé man yaay jaay président bu né li la wéx na dama and ak mom né wéx na bu né ñul na aussi dama and ak mom né ñul kon bok tay ji lolu vraiment mo ñu fi dajal tay jigen xalé jigen yene ngi ñu ngi ni jubo nañ donc tay ji gëna ay jamm ay bobu amna jeexna te lolou mok politique and ay ndaw fuñu tassé fokk ay doranté am ay cour fañanté am ay wakanté am mais buñu xassé ba génni rek jeexnañ ñi doon xé déwul do ñu ñu ñoo and ni tok kon xam nga jamm amna fi xalé jamm amna ci génn ñaan yalla nak jamm am ci goor ñi tamit problème xey ndaw yi jamm la laaj ndax président mo ngi liggéey limu wara liggéey ndax tay ji bo sété fu melni boru gulum kèn jégoti fi ñew di wuté glace fi kep kuy jaay glace Tamba fi dikoy bofa diko jaay témer lambalé nga lan moko waral président de la république ndax réalisation ndax courant bi mu xati indi fofu bu indé fenen ci gox yi ni wër Tambay bu fa indé won courant tamit kon yaakaar na ken doto sorati ndax ñew ju jolé rek ño amul glace di ñew ba fi di wut glace jeen ay glace témer kon lolu rek ñaan gogu rek bu wacce rek ci ko président yaakaar na jamm dina am kon bok ñu ñaan yalla rek jamm am ci Tamba jamm am ci Sénégal président de la république am jamm